ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه حر طيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen bal xaq di ñaan buur yàlla subhanahu wa taala mu boriñ jéggal. mu mel ni tey waxtaan bi dañ ko bëggoon rek tënk ndax xayral kalaami ma galla wa dalla. tey Sénégal dafa am fu mu toll mooy jaxasoo na fa tabarakallahu te itam am na luy lëmbëree muy mbiru góor jigéen. ñu xam ni góor jigéen ci cadre diine islam bi mu ko dàqee fa tabarakallahu dafa yàgg. bi ko islam dàqee dafa yàgg boo xamante nii wax dëgg yàlla tey buñ dee bëgg ko yeesalaat ma dëgg yàlla suñu loraange la ñu jullit ñi. bu ñu jàngee alquran wa daraba llahu masalan lillazina kafaru imraatu nuhin wa imraatu lut kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni fa xanatahuma fa lam yuxniya anhuma min allahi shay'an wa qila adxula naar ma addaxilin. kon loolu ci tënk ngóor jigéen ak yasa aju dafa garaaw ba yàlla alak ci am réew. imraatu nuh wa imraatu lut gis ngeen xista ba ak yi si aju ngir ñaawteef ngir bon tey bu ñu demee ba ay tubaab ay occidentaux fa tabarakallah ñëw dañuy indil loolu dañ ci imposé sunu gouvernement yi féete ak ñoom fa tabarak loolu mbokk yi réew mel ni Sénégal ak ñi fi jaar réew moo xam ne Cheikh Omar ma nga fa tabarakallah mi ngi fi Seydi Hachim Malick Cheikh Ahmad Bamba Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim Niass Seydina Limaamu Laay fa tabarakallah yaatu ay kilifa yu baax nga dem cene ba noonu ak feneen fa tabarak mu mel ne réew moom kon ñun suñu cër ak suñu àq wax dëgg yàlla loolu kon ñi ngi ñaan waajur yi kenn ku nekk ñun maanaam ñu jéem a kii njaboot gi maanaam tënk leen bañ leen di bàyyi di waxtaan ak ñoom lan mooy diine islam di waxtaan ak ñoom lan mooy seen aada di waxtaan ak ñoom lan mooy seen cosaan bëgg a defee lii nga xamante ne moom la maam yi nekkoon ak bàyyi fa tabarakallah tënk ñu xam ni gars yi ñi ngi ci tey nañu xeex ak ñoom ci zahir xeex ak ñoom ci baatin. loolu buñ ko bëggee signé ensemble national mu doon bokk ci loi yi nañu jaral suñu bakkan. jullit day toll foo xamante ne tant que islam yenn yi jarul sa bakkan rek fa tabarakallah doo dem. kon jullit ñi faw ñu mobiliser wu ñu di ay taxawaay jéem ci def ay enquête jéem ci def ay leerlu ña nga xamante ñoo ko bëgg voté ñu xam ñan ak ñan la ñu jël su responsable bu jaree seen bakkan sax des yi mu des ñun bu jaree suñu bakkan des yi mu des parce que tamit suñuy aada suñuy yéene suñuy réalité ak suñuy cër ak Sénégal mag ñi ko fondement ak nañ ci sonn woon ak cër bi leen yàlla jox kon du farata fa tabarakallah loolu ñu koy seetal. mu mel ni tamit li ngeen dégg ci journaux yi ci rajo yi loolu lu wér la gars yi def nañ ay gëstu doon na yoo xam ay accords yoo xam ne maanaam signé nañ ko gars yi fi mu toll nii ñi ngi yor xool ni ñu koy imposé ginnaaw nañ kal doon ko yëg maanaam nañu jaral suñu bakkan ñu jël suñu responsabilité ñu xam ne dañoo am njiit yoo xamante ne ay njiit yoo xam ne maanaam dañoo nasax si wàllu diine te yonent bi nee na seen fànn min ummati iza salluha salluha nas wa iza fasadu fasada nas lu ma ci teg al umarau wal fuqahaa mu ne woon ñaar ak nit sama xeet bu ñu baaxee nit ñi baax bu nu bonee nit ñi bon ñu ne ko yaa rasulullah ñaaroo yan la mu ne mooy buur yi ak borom xam-xam yi. kon fa tabarakallah buur yi dañu ñu xam ni ñi ngi négocier ak tubaab yi dañoo nas sax parce que tubaab yi ñoo leen yilif borom xam-xam yi am na ñoom jàng nañu ànd ak buur yi am na ñoo xamante ni tamit xamuñu lu xew waaye fa tabarakallah ginnaaw mbir maa ngi riir te mi ngi ñëw ak suñu kaw kon nañ ko dogaale bu ñu ko dogaale maanaam bu bañ ak suñuy njaboot parce que ñun yàlla dimbal nañu rëcc nañu pour le parce que tamit fi ñu toll la waaye xale yi nga xamante ñoo nekk ay tuut tànk nekk suñuy njaboot mooy ñooy avenir réew mi te ñooñu buñ leen ñàkkee ñàkk nañ am réew buñ leen ñàkkee ñàkk nañ suñu diine buñ leen ñàkkee ñàkk nañ suñu ngor. kon mbokki jullit ñun ñëpp fa tabarakallah na doon combat boo xam ne wax dëgg yàlla dañ koy xeex ñu xam ne daal wax dëgg yàlla suñuy aada suñuy réalité suñuy cër fa tabarakallahu méngoowul ak li nga xamante ni moo xew Sénégal mbokk yi nañ ci bàyyi xel ñu xam ni occidentaux yi seen yitte yëpp mooy nasaxal diine seen yitte yëpp mooy yilif adduna bi seen yitte yëpp mooy jullit ñi nasax seen yitte yëpp mooy ñun ñu jóge si li ñu nekk ñun jullit ñi dem fekk si leen ñoom si li ñu nekk
te yàlla nee na am kal yahuuda wala nasara hatta tattabiha millatahum kon kooku mbokk yi nañ si bàyyi xel li ñuy dégg suñu bopp dina ko dégg mooy fa tabarakallahu loolu nañ ko jëm a téye freiné ko bu bañ agsi si suñu njaboot kon mbokk yi ñu ngi li yemal foofu assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك